commencé toiture wala commencé couler képp kuy defar ci fondement tey tàmbale fondement bi nag mooy population yi mooy goxaat yi mënuñu tabax ñu ne léegi nag di ñëw président de la république foofu la ñuy defaree ça commence par le bas. Donc loolu mooy suñu philosophie ñu inspiré wu ko aussi ci passé bi inspiré wu ko ci lépp li nga xamante ne jàng nañ ko ci histoire u Sénégal xam lu ci am njëriñ xam li nga xamante ne lu ñu war a moytu la ba ëllëg ñu moytu erreur yu ñu defoon. loolu mooy joxaat doole ji peuple bi mooy première étape bi ak yeneen yu bëri yoo xamante ne jox nañ leen possibilité pour que ñoom suñu bëggee am ay représentants tey soo wotelee ay député ñu nekk assemblée nationale nga bëgg a voté loi ñoom suñu bëggul déposer loi bi daanaka dara du jàll waaye dañu may les populations ñu am la possibilité suñu regrouper benn nombre introduire benn loi qui sera obligée d'être votée à l'assemblée nationale. gannaaw mécanisme yooyu yëpp ajul fii waaye ñu xam ni fexe nañ ba ci proposition yi lu ñu bëgg mooy askan bi moomaat boppam. Constitution Sénégal kenn doon ko mën a foowee président de la République nekkul moo koy moom saa su xëyee su ko neexee ne dafa changé def référendum mobiliser ay nitam alalu askan bi changé ko nu mu ko neexee. gannaaw bu si topp mooy démocratie mooy lu gën xam nga àdduna day dem ba régime démocratique yi luñ ñu proposé gars yi duñ gis ay résultats ba dem commencé jox nopp. ñoo xamante ne ay militaire gis ko yeneen dëkk yi nag est-ce que loolu gënul sax waaye ñun dañu gëm ni démocratie mooy régime bu gën ci àddina ndaxte démocratie ñaar moo ko tënk benn bi mooy l'égalité de tous devant la loi mooy ñun ñëpp ñoo yem gannaaw bu yàlla defee ñu juddu ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu loi képp ku nier démocratie képp ku jàpp ne démocratie peut-être nekk système bu baax da nga jàpp ne peut-être nit ñi mënuñu yem ci loi am na ñu war a ëpp nit di doole am na ñoo xamante ne tey du leen neex def beneen bu si topp l'hypothèse de démocratie mooy la rationalité dañu gëm ne ñëpp am nañu xel te ñëpp mën nañu xool lu baax si ñoom ñu tànn ko loolu soo ko gëmee ñaar yooyu mu nekk des valeurs universelles ñu ne loolu mooy démocratie waaye démocratie pour nga doxal ko il faut mu am ay règles loolu moo tax ñu ne dañuy proposer la mise en place benn organe bu bees la haute autorité pour la protection de la démocratie ñu jox ko ay doole yu bëri yoo xamante ne constitution moo ko koy jox haute autorité boobu noonu bokk na ci lu muy def mooy fii ku bëgg créer ci parti politique dootul dépendre ci ministère de l'intérieur ñoom ñuy protéger démocratie bi ñoom ñooy wax ku mën am parti ak ku ko mënul am bokk na ci ñoom lu ñuy def mooy organiser ay élections Sénat DGE dañ leen supprimer parce que mënoo nekk juge et arbitre le pouvoir exécutif dootul laale dara su lu jël suñuy organiser élection la haute autorité pour la protection de la démocratie moo koy def. dafa war a jàpp ne mën na bokk su luy baaxal àddina buñ ci xeeb suñu bopp nu waa àddina xalaatee électricité internet ba lépp nit di si bénéficié woo war nañu am ambition indil àddina lu toll noonu moo tax ñun waa gox yu bees ANTA Alliance nationale pour la transparence et l'abondance ñu engagé wu ngir joxe lépp lu ñu am ngir dëkk bii di Sénégal mën ci dëkk yi livre bii ñu bind mu war a nekk ñetti livre bu ci njëkk bi di wax gouvernance politique yeneen yi ci topp war a ñëw livre yooyu mooy xalaat ak yéene gu ñu am ci Sénégal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ñu fekkee ñu partagé ko waxtaanee ko ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ñëpp dégg ak tal ba ñu xam lu ci nekk ñu mën ko doxal gëm ko xeex ko di ñaan yàlla suñu borom mu boole xel yépp
boole xol yépp ñu xam ne ñun ñépp lu ñuy wut mooy lu doxal Sénégal. Mbokki Sénégal, notre parti politique Gox yu bees Anta, Alliance nationale pour la transparence et l'abondance, mettra en œuvre tout ce qui est possible pour proposer le meilleur projet politique disponible pour ce pays et que l'ensemble des enfants de ce pays puissent comprendre qu'il y a une option disponible et crédible pour le Sénégal et que cette option est prête à être déployée par des enfants du pays. Et il faudra compter sur nous, il faudra nous appuyer pour que cela se réalise. Nous sommes là devant vous, nous sommes là engagés de toutes nos forces.